ki nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci télévision bi di Ndiéné Média TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal waaye nekk ak waa ahlu xasida bi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir mbaar mi salle bi nga xam ne fi la ñuy jànge xasida boobaak léegi ñu nekk ci liggéey bi ñu toog ak kenn koo xam ne ku ko xam rek xam ko ci liggéey bi sëñ Mbaye Faye Matlabul Fawzeyni sëñ Mbaye Faye ñu bàyyi la nga yëkkati ay kàddu ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha woote yaa ngi ànd ak télévision bi di Ndiéné Média TV. wahab lana taysira wal falaaha fii kiltay daarayni war najaaha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di ñaan ci barkeb liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ndigalam suñ borom gën fee yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké te wéral ko. tey jii biñ xëyee noonu mu ko diglee rek noonu lañ ko tàmbalee. bin xëyee ñun waa ahlu Mawahibou Nafi ahlu Mafatihul Bichri ahlu Jaalibatul Maraaxib ak ahlu xasida bu Touba Mbusoobe ñun ñëpp fii ci kër alxaaji Mouhamadou Fallilou Mbacke fi leen xëy si bin xëyee it dañ koo tàmbalee ci ni ko sëriñ bi bëggee rek njëkkee ca sikkar sa ba tudd fa yàlla ñaan suñu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha te wéral ko yàggal fi it sëriñ Amdi Khady Fall dolli ci réew mi jàmm li sëñ bi bëgg ba yéene ko ci àdduna bi yéene ko ci liggéeyam Sëriñ Tuubaa bi suñu borom dimbale ko ba matale ko sëkk te naan kook moom zahiran wa baatinan biñ ci jógee it ñëwaat fii ne ci alxuraan ji ak xasida yi ba fi mu toll nii ñi ngi mel ni li waajal julli tisbaar lii ñuy seen nii jëy sunu Mawahibou Nafi la jàng nañ ko fi ak nuuru daarayni ndax ñaar fukki astaghfirullah bi ak juróom-ñett moom la ñu ubbee liggéey bi ak taysirul asir bu noppee taysirul asir moom lañ koy tëjee barkeeloo ko liggéey bi muy ñetti téeméeri Mawahibou Nafi ak fukk ak ñett di jëysun benn nuuru daarayni benn Matlabul Fawzeyni Jaalibatul Maraaxib Mafatihul Bichri ak maanaam sindiidi téeméer ak juróom-ñett 108 Matlabu Sifaayi téeméer ak juróom-ñett loolu di 108 ñu ànd koog nag mbokki taalibe yu tedd yu sell yi nga xamante bii ñooy ahlu Mawahibou Nafi néegum maam Borom Tuubaa ci njiital sëriñ Dame Sey Pastef moom sëriñ Abdou Khadir Mbacke Baye Moustapha Dieng Jaalibatul Maraaxib sëriñ Abdourahmane Cissé sëriñ Cheikh Sène Nourou Daarayni ak it sëriñ Amdi Sil sëriñ Babacar Fall Jësbul Xulóob sëriñ Mbacke Ndiaye Jaalibatul Maraaxib ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante bii biir réew mi ak bitim réew ñëpp daayira lan boo xamante bii dara doon seen yitte lul liggéeyal sëriñ Touba ci xasida yi muy mbooloo mu tedd mu sell ñu am pas-pas yoo xamante bii ñi ngi dëkke nag fii ci dëkk bi lenn li ci xaw a ñëpp dëkke Mbusoobe ñii dëkk Saam ñi dëkk Madiyaana ñii dëkk ba Jannatul Aliya maanaam ñu fasantikoo ci dëkk bi leen daal waaye nag it daayira bi niñ koy doxal mooy fukki fan ak juróom yu ne danañ seet benn murit ci dëkk bi egg ca këram tàkkusaan ba timis jàng fa ñetti téeméeri Mawahibou Nafi ak fukk ak ñett liggéey bi it egg nañ ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi nekkal Borom Tuubaa yàlla fi yàgg loolu te wér keroog man koy ziyaare ji dañoo wut lim bu toll nii ci Mawahibou Nafi muy ñetti téeméeri Mawahibou Nafi ak fukk ak ñett jébbal ko liggéey bi jàngoon nañu téeméeri kaamil ak fukk ak benn fukki junni Mawahibou Nafi yoo xam ne dañ koo duruslu ñun mbooloo mi ak it ñaar fukki junni sindiidi nga xamante bi moom lañ waajaloon liggéey bi biñ ko gaaralee sëriñ bi lépp it lañ bëggoon mooy suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam naalal ko sëriñ bi mu eggalee ko ni mu ko bëggee keroog sëriñ bi ci boppam moo jël kàddu gi ne ànd mbooloo mii fan la ndëkk ñu ne ko Touba mu ne ana seen jëwriñ ñu ne ko sëriñ Dame Sey Pastef mais mooy suñu jëwriñ mu woo sëriñ Dame daal di ne lii ngeen di liggéeyal sëriñ Touba ci dëkk bi de am ngeen ci ndigal te ànd naa ko ak yéen fu ngeen ko defee rek am ngeen ci ndigal loolu Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ñu ko wax tey jii nag ñu fas yéenee dabuk bëggam rek fas yéenee jëfe ndigal li sëriñ Dame Diop Taysirul Asir ñu ngi lay nuyu la siyaar waaw biñ ko tàmbalee ba si fii ñu ngi ko fas yéenee jeexal ginnaaw tàkkusaan ci ni ko sëriñ bi bëggee incha allah ànd koog nag Cheikh Amsatou Mbacke mi nga xamante bi mooy suñ njiit ñun waa ahlu xasida yëpp di ñaan mu yàgg fi loolu te wér sëriñ Youssou Diop ak mboolem ñin ko àndal ñëpp rek
waaw loolu waajal nañ ko képp koo xamante bii liggéey bi yaa ngi koy safoo ba bëgg cee tàbbi boo jokkoo ak ñun ñi incha allah wala ku ci mel ni sëñ Cheikh Sène Nour daane sëñ Abdourahmane Cissé am na carte de membre yoo xamante bi moo lay dugal ci liggéey bi 1000 francs lañ koy wecce ko am na yeneen naal yu bëri yoo xamante bi ñi ngi koy liggéeyal sëñ Tuubaa ci ndigalul sëriñ bi ak yéene sëriñ bi waaye ubbil nañ bunt ñëpp moo xam ko ne ci biir réew mi te bëgg cee bokk wala nga ne ci bitim réew te bëgg cee bokk ndax mbooloo mi kat yittewoo nañ ak jàppale saahir ak jàppale ak baatin ndax lii di daamar yoo xamante bi ñu ngi yóbbu